ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. qulu Abdullahi wa Ahmadu qadimu man sumatu Muhammadu yaqulu Abdullahi wa Ahmadu qadimu man sumatu Muhammadu yaqulu Abdullahi wa Ahmadu qadimu man sumatu Muhammadu bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimu qala lil amanu alhamdulillahi ala alkitabi ma'a shafi'il musibil hitabi sayyidina muhammadin khayril wara man qala li khidmatu wa suwara summa salatullahi wa salamu ala allazi minni aqlamu sayyidina shafi'ina al-muqaddami inda allazi taskuratayhi khidami muhammadin wasilati wa junnati anil ahadi wal asa wa jannati wa alihi wa sahbihi al-amali fil ali wal mali bi takrari هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من سلام خدمة تسر مصفعا به كليت معسر خدمت من رب البرايا خدمة لمن بجائي كفاني صدمة أحمده على خروج من درر وكل سوء وعناء وقرار أشكره شكرا يجود سيدا باسم ولا يمرنا بكيدا حمدا وشكرا لازم غرورا رب الورى وسلسل غرورا فقمت نازما لذي المقدمة مصليا بها من خدما مرتجيا كوني خديما أسنى وأن أفوز بالمقال الأسنى ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نظما مباركا يقي العذابا كما الذي كابدني عذابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراقب في عاجل كاجل لراقب قد انصرفت للمراد قائلا مع سفار بايدا أو قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا حمدنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على محمد وأن نسلم على يا باقيا أقيد
billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu bu baax di ziar mbokkum internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew ci seen site bii ji ASG production. bu ngeen gisee environnement bii ñu nekk tey nag xam ne ñu ngi ci pàkk bu sell pàkk bu mag di yenn ci daara yi nga xam ni jàmbaaru xasida yi Cheikh Hamsatou Mbacké Jaalibatu Maraaxib ibnu Cheikh Souhaïbou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba mboolem naal yim naa la liggéeyal maamam ju baax ja ci yoon wii di yoonu ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu mottali ko àggale ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee barke borom Tuubaa di ñaan bu baax it suñu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ku wax daara Cheikh Hamsatou Mbacké bii nekk fii ci kër Maxuja bokk ci région de Thiès ñu ñëwoon fi nag ànd ak ay jàmbaar ki nu feggool di Serigne Khadim Ba ndongam Jaalibatu Maraaxib ñëwoon fii tey indi ab addiyam di ay ndogg mu fàgguloon ku baax ki digganteem ak ku baax ki fàggoon ay ndogg indi ko fii ci kër Maxuja bokk ci département de Thiès kon xam naa balaa yàgg dara dañuy jox Serigne Khadim mu nuyoo ak mbokki internet yi bu ko defee ñu dellu si ci waxtaan wi Serigne Khadim bismillah. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu xaada lil amaanu barkeb Serigne Saliou mbooloom site internet bi ñu ngi leen di siyaare baax fii ci daaray Kër Maxuja ci pàkk bu sell boo xam ne si ne ñoo ngi fi fekk si tey suñu jàmbar ju baax ja suñu yaakaar yi àdduna ak alaaxira moom Cheikh Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ibnu Xaadimu Rasulullah di ko ñaanal bu baax fan wu gudd lool wa ànd ko wér ba lim yéene liggéeyal maam ju baax ja Serigne Touba mu defe ko nu kaw njort te ànd koog mboolem ak lu xasida yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp Serigne Abdou Samad ñoo ngi sant. ok jërëjëf Serigne Khadim nuyoo bi matale na te am na solo Serigne Khadim ana lan nga yëg bi nga xam ne ñëw nga fii ci pàkk bu sell bi janoo ku baax kii di Cheikh Hamsatou Mbacké Jaalibatu Maraaxib ana ban yëg-yëg nga am ci bile bis. waaw Cheikh Abdou Samad yëg-yëg bi ñu am fii mooy diggante teel bi ak sangam rek ndax ñun ku ñu xam suñu doxin ak suñu diggante ak sëriñ bi Cheikh Hamsatou amuñu sago ci moom buñ jàkkaarloo moom mën nañ ne jëneen jëmm lañ ñu doonaan ci kanamam te loolu lépp nag li sëriñ bi di jàngale ci ne nit ki xërte gi mu war a xër ci diggante ab sangam ak moom ba bu jàkkaarloo moom raf sax du ko sañ ngir bëgg gum koy bëgg ak jeexit yoo xam ne si ne sëriñ bi dana ko def ci jëmmam ji ngir yàlla gum yàlla wee kon yëg-yëg boobu am nañ ko ci bu baax di santaat sëriñ bi bu baax nag di santaat sëriñ bi bu baax si Abdou di la digluwaat ci kaddu yoo ñu laajaat ci biir liggéey bi ci yëg-yëg biñ ci am ñu gën la ko mën a leeral. dëgg la maa ngi tudd baax dogg ma la sax mu mel ni wax ci jamono ji xam naa xol yi day fees ndax ku baax ki Cheikh Hamsatou Mbacké Jaalibatu Maraaxib ku jàkkaarloo ak moom rek sa xol dina fees goo xam ni rawatina nga doon taalibe maanaam ba nga xam ni li nga bëgg wax doo ko mën a wax waaye xanaa benn yëg-yëg ak benn laaj bu nu bëgg a laaj muy ana lan moo sabab liggéey bi muy liggéey ndogg yi ci fan yii nii ak kañ ngeen ko doon. waaw mën nañ ne liggéey bi ren jii mooy juróom-benneelu édition ñu di ko def liggéey bi nag mi ngi sosoo ca fële ca Touba ca daara juñ naan daaray Jaalibatul Maraaxib bi di ko Seydou ku dégg bande annonce bi ñu jiital ci suñu waajur kenn ci ñun mooy suñu bàyyi xol suñu bàyyi lépp muy bàyyi Xasan Jaw Jaalibatul Maraaxib ak suñu waajur soxna Joor Kan foofu la ñu yëg-yëg bi dikkalee nim ñu dikkalee ñu dox ba yëg ne tey jii kat wér nañu ne boole nañu njabootu Cheikh Rafal boobu ñu ne nag amul lenn luñ koy mën a fisale lu dul roy Cheikh Ibrahima ci liggéey moom daa liggéeyal ku tedd mooy dab dabe booba nag ci lañ sos liggéey bi sose ko ci ay ginaar yaakaar naa ñaari bool yi lañ njëkk a def ba ren jii tey yaakaar naa indi nañ fi luy toll ci juróom benni bool yi yoo xam ne seen indi nañ ko ak lu teg ndax at yi yëpp ay ginaar la doon waaye ren ji ku ne gis na ne defar nañu ab gàtt def ko mis wi jël ay ginaar rek boole ca ànd ko mbooloo mu takk mi di la xamal nañu rek wax ji ñu sëriñ boo xam ne nañu lii de boo leen ci doon làmbatu dañ ngeen waaye boo leen ci doon dii rek jam ngeen kàddu googa rek moom waxtu wu ci ne saa su ne nag rimm boobu ak dangar jooju mooy yéeg ci suñu yaram ba lépp luñ ci mën ak luñ ci mënut ñoo ngi ko ciy jaayante ngir di gis ne waxtu wu ci ne saa su ne sëriñ bi rek ñu ngi ciy gën a def
waxtu biir ak bitti. ndeysaan jërëjëf seen Xaadim kaddu yi leer na kon liggéey baa ngoog lii moo sababoon tey seen site bi di ASG production def déplacement ba ñëw fii ci kër Makhoudia di fàttali mbokk internet yi ñu dab ci yoon wi di wax ni ñoo ngi fii ci kër Makhoudia di benn ci daara yi nga xam ne jàmbaar bi Cheikh Hamsatou Mbacké Jaalibul Maraaxib amee na ko fii ci biir réew mi àndoon ko ak waa daayira Jaalibatul Maraaxib Babarida ci njiitu Seydina Jibril Fall ak Serigne Bassirou ak mboolem ñu ngi ko àndal waaye rawatina jëwriñ ji di Serigne Khadim Ba nga xam ne moo waral liggéey bi kon xam naa sunu laaj bu mujj day doon rek xanaa liggéey bi du ñàkk am nga ñoo ci àndal te it bëgg nga leen a sant gërëm leen joxewaale sa kàddu bu mujj. waaw ñoo ngi santaat Serigne bi bu baax rek Cheikh Abdou di jiital ci sant bi suñu niti bopp yi nga xam ne si ne lu ñu nekk rek ñu nekk ci ak ñun gannaaw bu ñu ci tuddee Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ak Cheikh Abdoul Khafour Mbacké bu Touba Diawbe Serigne Khadim Dioum Serigne Makhtar Silla di ci jiital bu baax nag it suñu jëwriñu bopp Seydina Jibril Fall moom mi nga xam ne seen at yëpp moom la ñu àndal liggéey bi di gis ne waxtu wu ci ne saa su ne mbooloo mi yëg-yëg biñ ci am waxtu wu ci ne saa su ne dañ ciy gën a amaat yëg-yëg bi yees ñoom lañ ciy sant bu baax di sant bu baax nag soxna maam Khady Gueye bu ko xamee ñu ko di sant bu baax tamit soxna Khady Niang Espagne moom it kenn la ci ñun bàyyi ñu xel waxtu wu ci ne saa su ne waxtu wu ci ne day wax ne Sëñ Xaadim de lépp lu ma jëf ci yow damay jàng rek loolu nag remarqué nañu ko waxtu wu ci ne saa su ne day nekk ci suñu biiru yaram ñu di ko bàyyi xel ndax dara taxul nag ñu am loolu mooy suñu jàmbaar ju baax ji Cheikh Hamsatou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké ñu koy ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér di sant bu baax Cheikh Abdou Samad ñii nga xam ne moom lañ feggool moom it wax dëgg fa yàlla pëstéefam ak taxawaayam at yi yëpp ko gis moom la ñu àndal liggéey bi taxawaay bi yitteem ji fu ñu ko suba guddi ngoon amut sonn na amut dara fu ñu ko wooyee rek mu yëkkati ko ànd ak ñun ñoo ngi ñaan ci daraje liggéey bi nag yàlla ko sëriñ bi taxawu sëriñ Mamor mii nga xam ne si ne moom lay àndal ci biir yëpp ndax at yi yëpp nag kër Cheikh moom kër sëriñ Mamor lañ ko daa amale ren jii rek la liggéey bi gën a yaatu ba yegg ca daaree alquran ja waaye at yi yëpp ca këram lañ ko daa amale moom it mu daa ci wane boppam waxtu wu ci ne saa su ne gis ngeen ko tey moo ñëw ànd ak ñun ñii tey fii ci kër Makhoudia dagg itam yëpp di leen ñaanal rek sëriñ bi yokk leen yiir leen aar leen ba liggéey bi fañ bëgg mu yegg fa rek sëñ Tuubaa yóbbu ko fu faw xa seen jor ci daraje liggéey bi barkeb maam soxna yi sudo gaawaan suñu waaja barkeb sëriñ Saliou jërëjëf sëñ Khadim macha allah matale na kon mbokk yi lii lañ leen indiloon tey fii ci kër Makhoudia bokk ci région bu Thiès ànd ko ak seen site bi di ASG production la chaîne leader le reflet du mouridisme jërë ngeen jëf